الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk taalibe yi nuy déglu yëpp noo ngi leen di siyaar bu baax di am mbégte bu baax tey sant yàlla bi nu agsee ci weeru sell bi nga xam ne mooy weeru gàmmu weeru rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama di weer woo xam ne sëriñ bu mag bi da ko fonkoon lool saa yu masaa ñëw day bëgg te wax nañu weer wi lu ko ci waaye laaj rek mu jox ko weer wépp it la daa màggal moom da ko daa gàttandu màggal ko gunge ko wax na sax ne daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara zarfan xawa kulla sudadi mooy weer wépp lay màggal ixyaai da shahri weer wépp la daa màggal daw ca yem sax weer wa ca topp muy weeru rabiu thani mooy rakk ji gàmm moom it da ko daa màggal daa ko fonk jagleeloon ko itam at mu ne mu def ci ay xasida yoo xam ni da ci tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom bu weer wi jeexit mu di ko tàggoo ay xasida yu yéem te xar baaxe àggoon sax ci képp ku ko njëkk a wax ne weeru gàmmu feeñ na wax na ne faaw mu neexal la faaw mu tël bu neexal ba dañ ci daal dàkk mbégam ci weer wi di weer woo xam ne nag ci la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam feeñ nga xam ne xéewalug àdduna ak alaxira ma ne ci la feeñe ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy buntub suñ borom bi nga xam ne mboolem luy njubug suñ borom mboolem luy leerug suñ borom mboolem luy xéewale suñ borom bi mooy ki ko sabab mooy ki tax suñ borom baaxee na ko njubam géppit ci moom lañ ko xamee moo nu jàngal diine ji moo nu tegtal yiw wépp kon kooku saa yu jegee bisam rek faw ñu fàttali ko faw itam nu bégaat ci ndax gàmmu du dara lu may maanaam yéegaat mbégte ci sa xol ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu ak cofeel moo koy lal ndax ki bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lépp lu koy fàttali yonente bi rek faw mu jeqi cofeel ci biir xolam ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam tey nag nu war a nafar tuuti ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy bi nga xamee ne suñ borom yónni na ko te xam ngeen ne bi mu amee ñeent fukki at ci la ko suñ borom yónni ci biir jaam ñi sallallahu alayhi wa sallam fekk njëkk ñu ko yónni daana beru di jaamu yàlla ci xunti mi ñuy wax xaaru xiraa daana fa beru loolu mooy jamono yi mu amee ñeent fukki at rek toll ci ay 610 ci ati tubaab yi di fukki at ak ñett njëkk muy gàddaay nga xam ne ca la ko sun borom nag yebal Seydina Jibril ci moom mu fekk ko ca xaaru xiraa fekk ba am na ñaari at yu ko jëkk yoo xam daana fa wéet léeg-léeg sax mu am fa ay fan yoo xam ni dañ koy defalub yóbbal soxna Xadija da ko defal ab yóbbal mu nekk fa di fa wéet di seetantal ak di jaamu yàlla ndax yataxannas lañu wax la wax waaw loolu soxna Aysa ne wax foofee nag ca xunti moomee nag la bis ci ni ko soxna Aysa radiyallahu anha nettalee te Buxaari nettali ko maanaam ak Muslim ak ñu bari bis nag la toog foofee ca xunti ma fa kaana yaxlu bi gaari xiraain yataxannasu fiihi ba mu fa toogee nag ci la nag malayka mi ñëw dafa daan jaamu yàlla ak di fa wéet malayka mi ñëw
ne ko iqra mu ne ko ma ana bi qaari mooy man jàng du sama mbir. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu jël ma mel ne ku ma xoj maanaam mel ne ku ma muur ak loxoom ba ma sonn waaw mel ne ku ko naq ba mu xaw a sonn tuuti nee na mu bàyyiwaat ma ne ma iqra nee na ma ne ko ma ana bi qaari man de jàng du sama mbir nee na mu naqaat ma nee na ba ma sonnaat tuuti mu bàyyiwaat ma daal may waxati la ma waxoon iqra ñetteel yoon ba nag ci la ko wax ne iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insaana min alaq iqra wa rabbuka lakramu alladi allama bil qalam allama al insaana maa lam yaalam bi mu ko waxee aay yi nag nga xam ne mooy aay yi njëkk a wàcc ci alquran ci la nag mel ne lu xaw a tiit dellu ci kër ga nag di wax naan zammiluuni mooy muur leen ma bi mu ñëwee soxna Aysa muur ko foofee nag la waxyu gi tàmbale foofee la alquran tàmbale wàcc itam loolu nag mi nga amoon ci bisub altine ndax yonente bi moo wax ne biñ ko laajee ku woor gi muy woor bisub altine dafa wax ne daaka yawmun wulidtu fii ci laa feeñ adduna ci laa gane adduna waaye wa yawmun bu'istu aw unzila alayya fii ci lañ ma yónni itam kon bisu altine la woon lool it foofu itam lu bari xaw na fi mooy soxna Xadija radiyallahu anha bi nga xamee ne Seydina Muhammad jóge na ci xunti ma mel ne lu xaw a tiit ndax lam gis jaaxal na ko keroog la njëkk a gis malaaka mi mu wax ko li mu waxanteeg moom bi mu ñëwee soxna Xadija da ko dalal te bég kalla abshir fa wallahi laa yuxzika allahu abadan ne ko wallahi innaka la tasilu rahima wa tasduqu alxaditha wa taxmilu alkalla wa tuksibu almacduuma wa taqri dayfa wa tuciinu ala nawaibi alxaq ne ko yow day jikko yi la yàlla defal nga xam ne mosoo teg gàcce mukk nit moo tax suñu borom du la teg gàcce mukk ndax yow da ngay jokk ak bokk di wax dëgg te mën a dékku ñëpp dégg nga di joxe ci yoon maanaam di joxe rek ngir yàlla ku ñàkk nga dimbaliku di terali gan di def lu baax tey ànd ak nit ñi ci dëgg ak njekk loolu nag ku koy def suñu borom du la teg gàcce du la seetaan itam dara di la mën a lor ñu ko na nga bëgg yëmul ci loolu it waaye soxna Aysa bokk na ñi gën a jàppale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dafa amoon mbokkam moo xam ni moom lañ daa wax Waraqatu bnu Nawfal dafa nekkoon ab nasraani la nekkoon ci diine Seydina Aysa la nekkoon jàngoon na Injil mooy téereb Seydina Aysa boobu évangile mooy li ñuy tudde biibal fi ne rek waaye xama woon na ci itam lu bari ci ne ab yonent dana ñëw moo tax bi ko ci soxna Xadija daal di ànd ak Seydina Muhammad ñu dem ci Waraqatu bnu Nawfal bi ñu demee Waraqa laaj ko mu wax ko lam gis mu ne ko lii nga gis de mooy malaaka mi daa ñëwal Seydina Muusa ba tax na yow yaay yónnenteb xeet wi ne ko nag man day bëggoon naa buñ lay génne ma fekke ko ndax boo ko fekkoon dinaa la jàppale mu ne ko ndax dinañ ma génne mu ne ko waaw lii nga indi de ku ko mas a indi maanaam nit ñi duñ ko xam moo tax faaw ñu sonal la faaw ñu maanaam xeex la faaw ñu maanaam dal sa kaw faaw ñu jëm laa tumurankeel faaw ñu lu ne dañ la ko teg loolu nag man bu ma ko fekkoon dinaa la jàppale waaye Waraqa boobu day mag moo tax ab diir la ci teg rek daal di faatu kon foofu la mbir moom mu tàmbalee te mooy waxyu gi ci loolu nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama bi nga xamee ne gis na Seydina Jibril am na diir boo xam ne gisatu ko loolu it moom mujj na ndax daa mujj tàmbale miin nag Seydina Jibril ak ñëw gi mi ñëw ak alxuraan ji mi wax te muy kaddu yoo xam ne di wax joo xam ne
bokkut ak lañ xamoon ci jamono jooja. alxuraan moom arab yi ko dégg la gën a yéem ndax du way du li ñuy wax wesar ci ñoom maanaam anamu waxin la woo xam ne xamuñu ko te mu ànd ak neexit woo xam ni maanaam jéggi na ñaa ànd ak itam ruuxaaniye bu ci ne secret su maanaam baatin bu ci ne boo xam ne ki koy diglu daanaka du am sago moo tax gis nga waa Makka sax ci njëlbeen dañ daa ñëw guddi ñoom dañ daa aaye ku ànd ak yonente bi di duma sax ak di sonal ba rey ci ay nit sax ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak yonente bi waaye dañ daa def bu guddee ñu làqutu jaar ci mbedd yi ci lëndëm gi ñëw diglu si Seydina Muhammad ngir alxuraan ji muy tari sallallahu alayhi wa sallam ci loolu nag moo tax Seydina Muhammad am na diir boo xam ni ñenn ñi dañoo xam ne diggante ñetti weer du ko ëpp daanaka ba gën jaa bari xanaa ñaari at wala ñett gën jaa bari waaye bariwul diir bu gàtt la boo xam ni gisul Seydina Jibril alxuraan it wàccut ba waa Makka sax tàmbali di ko ci reetaan ak di wax ne moom yàllaam ji da koo bañ sunu borom nag dooga wàcce aaye xamal ko ne ko kat maanaam yàlla moom bañu la bàyyiwu la itam alxuraan dooga tàmbali wàcc waaye loolu diir su gàtt la ko def kon loolu mooy tàmbalib waxyu gi bi nga xamee ne bañ ca tegee ñetti at nag ci la ko suñ borom digal nag mu yaatal woote bi ndax njëlbeen gi moom dañ ko doon nëbbu moom ki ko njëkk a gëm mooy soxna Xadija radiyallahu anha Seydina Aliyu mi nga xam ne bàyyam ak ko joxoon moom mu nekkoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it mooy ki gën a njëkk a jëbbalu itam ci góor ñi ginnaaw bi nag la Seydina Abu Bakar moom it ñëw dugg si ci lislaam ginnaaw bi itam la Seydina Abu Bakar moom it wax ko ay xaritam Seydina Usmaan ñoom ak ñeneen ñu baree bari tàmbalee dugg si ba nag maanaam niñ tàmbalee bari waaye loolu lépp nag ci xuumtoo lañ ko def ci tuut ci maanaam dañ ko def ci suuf dawuñu ko def ca kaw bi ñu amee ñetti at nag ci woote gi ci suuf nag ci la ko suñu borom wax ne ko wa andir ashirataka laqrabin maanaam wool sa mbokk yi la gën a jege ci lislaam loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa woo mboolem ñi mbokkal banu Hashim nga xam ne mooy njaboot gi mu bokk ak banu Abdul Muttalib dégg nga njaboot gépp mën nañ ne ñi ko gën a jege ci bokk rek ñeent fukki góor ak juróom daje fa ak ñenn ci jigéen ñi biñ dajee nag mu dem bay bëgg a waxtaan ak ñoom Abu Lahab baayam bu ndaw bu doy waar boobu dégg nga daal di yàq jataay ba waaw yàq jataay ba maanaam fexe ba maanaam yonte bi waxtaanut ak ñoom ay yonte bi ginnaaw bi nag la wootewaat nag waaw ginnaaw bi la wootewaat bañ ñëwee nag mu waxtaan ak ñoom ñi nga xam ne ñooy ay bokkam waaye nag bi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na nag ci lañ tàmbali nag di ko lor nga xam ne lu ñaaw lu ne def nañ ko waaw jëflante bu ñagas bu ne itam jëflante nañ ko moom waaw waaye lépp it mu muñ ko muñ gu rafet loolu moo jur bi nga xamee ne ñi ngi lor maanaam saxaaba yi yonente bi digal leen ne ngeen dem xabasa jullit ñi dem nañ fa ñaari dem waaye loolu la ko sabab mooy lor guñ doon lor dégg nga yonente bi ak mbooleem ñi ko toppoon waaye jullit ñi di ñu dëgër ci seen diine
loolu man li koy firndeel rek lor googu ak kii mooy ci yonente bi lañ ko tàmbalee. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abdullah ibn Mas'ud net li na ne yonente bi mas nay julli ca Kaaba ga, loolu imaam Muslim moo ko net li nee na ba mu fay julli fekk booba moom daa nekk ci Kaaba gi di julli, amoon giléem goo xam dañ koo rayoon ba yérey biir yi ak ya yàqu des fa nga xam ne moom xet ga ak sëñ bi doy na war fi ñu toog nag ñoom kilifay Makka yi am ku ci ne waaw kuy jël maanaam mbàqu giléem gee gu yàqu gee ñëw dem xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foofu ne am kenn ci ñoom jug dem jël yu bon yooyee ñëw fekk yonente bi fi mu sujjóot mu tuur ko ci kawam ak ci mbaggam ak ci ginnaawam. bi loolu amee yonente bi moom daa wëy sujjóotam ba sujjóot ba àgg mu siggi àggaleeg julleem ba julli ga àgg nag wax ne soxna Fatima radiyallahu anha Juwayriya moo ko wax mu jóge këram ñëw bi mu ñëwee di ko faxasal di ko dindil taq-taq yi waaye yonente bi moom daa àggaleeg julleem ba julli ga àggee nag mu ñaan sunu borom ni allahumma alayka bi qurayshin allahumma alayka bi qurayshin allahumma alayka bi qurayshin ñetti yoon biñ déggee muy ñaan nag fekk booba ñoom biñ ko tuuree lu bon loolu ñi ngi tàmbali di reetaan di xàqtaay ak a wax waaye biñ gisee muy ñaan nag ñu tiit nag ndax xam na ñaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp ñu tiit waaye yonente bi yëmul ci ñaan gi waaye da leen daa tudd ña ko doon def ne allahumma alayka bi abi jahlin ibni hisham wa utbata bni rabiata wa shaybata ibni rabiata wal walid ibni uqbata wa umayata bni xalafin wa uqbata bni abi muayat dañu muayat dégg nga Seydina Abdullah Mas'ud nee na am na keneen kum tudd juróom-ñaareel leen waaye maa ko fàtte waaye Seydina Abdullah Mas'ud daa wax ne keroog bisu Badar xare Badar moom ñii mu tudd ñëpp gis naa ñoom ñëpp ñu faatoondoo ñu dugal leen ci bënn googu nga xam dañ leen diri sànni leen ci biir teen boobee waaw ñoom ñëpp ndi leen yonte bi tuddee woon rek ñoom ñëpp nee na seen naare ñoom ñëpp ñu faatu ci bis boobee. bokk na ci itam loo xam ni ci liñ ko daal lor la bokk mooy mas nay julli ci Kaaba ga